Rewmi 24 TV. Bismillah dal leen ak jàmm ci xibaar yéen ñi di safoo seen chaîne bi di Rewmi 24 TV jeudi 30 mai 2024 mu mel ne Cheikh Bara Ndiaye mi nga xamante ne moom rek moo fi yëkkati woon ay kàddu jamono yi moom mi di Cheikh Bara Ndiaye di xamle ne kii di Thérèse Faye moom da doon rek fay li nga xamante ne mooy location yoru woon dara restaurant la yoroon moom ak jëkkëram dañ doon fay nekk 35 000 di wax kër yi nga xamante ne rek Thérèse Faye am na ko ci Sénégal diina 2012 ba 2024 mu mel ne loolee métti na ki nga xamante ne rek moom mooy Thérèse Faye loolee waral mu daal di bind ab plainte daal di koy nag yóbbu see yoon kon mu mel ne ginnaaw ba nag ki nga xamante ne moom mooy Thérèse Faye plainte kii di Cheikh Bara Ndiaye fii ñuy wax ak yéen ni kon moom mii di Cheikh Bara Ndiaye kon moom ak Thérèse Faye ña nga ca dikk ni ki tey ji tombé ak li nga xamante ne rek moom mooy jeudi 30 mai 2024 mu mel ni kon yu bëree bëri la ñuy wax rek mooy li nga xamante ne Cheikh Bara Ndiaye daal dina koy wax dëgg gu wér kéng la ndax kat ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo fare ci pouvoir bi ñu bari ci ñoom amuñu woon dara démb tey ji nag ñu daal di yor ay milliards ci diir bu gàtt kon jàpp nañ ne fi ñu ko jëlee rek mooy ci alalu askan bi loolee waral ñu bari di wax ne rek nguur gi dafa war a def liggéeyam te ñi nga xamante ne yor nañ alal julleewut bi daal di koy delloowaat sénégalais yi waaye mu mel ni kon diggante Cheikh Bara Ndiaye ak Thérèse Faye daal jamono yi ña nga fa nga xamante ne rek moom mooy diik niki tey jii mu doon loo xamante ne ñëpp rek ña ngay xaar lan moo fa nar a tukkee ci diggante Thérèse Faye mi nga xamante ne rek ma ngay wax ne Cheikh Bara Ndiaye def ma déclaré guerre waaye dina jot sama jikko ndax kat lim ko waxal jàpp na ne amul waaye loolee waral kon fii ñuy wax ak yéen ñi daal mu mel ne kon ñoom ñaar ñooñu ki nga xamante ne rek moom mooy Cheikh Bara Ndiaye et Thérèse Faye kon ala dik fii ñuy wax ak yéen ni niki tey ji tombé ak jeudi 30 mai atum 2024 dinañu leen rek taataana la nga xamante ne rek moom moo fa nar a tukkee